yaakaar ni sa déplacement bi am jot na ma ngay nax boppam dafa fekk ni bu juddoo ci lu mel noonu ñu bàyyi làkk lekk bu toll nii macha allah doo saña yaa ngi wax léegi naan ku war a yen ñàkk yenoo lay gis macha allah moo tax rek ñu lay joxaat cër bi nga moom suñu sëriñ di suñu lépp macha allah waaye ñu jox la cëru nijaay cëru baay wallahi azim waaw man day wax dëgg yàlla sama soppe nga lool macha allah macha allah ñu leen woon rek sëriñ Abdou yebaluñ ñu ci boppam macha allah yebal ñu ci boppam def délégation ñu ne nañ la indil sa carte waaw dëgg yàlla seen biir rek mënoon na yem ci téléphone waaw dëgg yàlla waaye déedéet mu ne kooku sama kilifa la ñu am délégation boo xamante ni dañuy wër di ko joxeel ay carte waaye délégation bi tollu nii mu doon loo xamante ni comme jour travail la jour liggéey la ñu bëree bëri nekk seen liggéey macha allah ñun ñu ne daal nañu mënti def waxtu wii tey ji insha allah dinañ fi ñëw ndax dañu war dem ci yeneen bi ci waaye yow moom dañuy sawar a ñëw ci yow ndax ku sawar a ñëw ci say mbir waxuma la sax sawar gi nga sawar ñëw suñu mbir bu dul woon loolu sax njaboot gi nga bokk rek dafa doy sëkk ñu bàyyi suñu lépp ñëw insha allah doxal mission bi macha allah ñu lay santaat bu baax a baax di la gërëmaat bu baax a baax sëñ Babacar bu dee am ci ay kàddu rek macha allah bismillah tabarakallah papa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil mooy kër Sëriñ Sidi Ahmed ndax lii nga xamante ne moom lañ ko indi tey gàmmu la boo xamante ne Sëriñ Sidi Ahmed moom la dénkaane ba mu koy dénkaane dafa ne Sëriñ Abdou mi ñu yebal xool bi Sëriñ Mansour Sy ndax mooy sama taaw dénk naa ko gàmmu ñu doxal topp ci gannaaw Sëriñ Abdou doxal loolu ba mu sëg démb maa ngi koy waxtaan ak Cheikh Hadj Malick nii ma ne ko wat ci watit la ndax keroog ba Sëriñ Babacar Sy génne àdduna Sëriñ Sidi Ahmed mooy njëkk a jaayante ak Sëriñ Moustapha Sy Djamil fekk ko fii ci rue 15 dégg naa ci làmmiñ Sëriñ Mansour mu ne Sëriñ Moustapha toog na su ma juumul ñetti wala ñeenti at yoo xamante ni recevoir ku dul Sëriñ Sidi Ahmed kon Sëriñ Abdou dafa jëlaat lépp teg ko fa kam bàyyam tegoon Sëriñ Sidi Ahmed moo tax mu ne nañu ñëw ñu gën a carte ko Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha papa carte bi sax mënoon naa ñàkk waaye ndaw rek lañu doon suñu mag bi wax ne naka la lool macha allah rabbi kon daal mbir yaa ngi noonu sa mbir boo xam noonu ñu ngi ko Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وإمام المرسلين من أفضل الله ومشهد صفات الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي عباس أحمد التجاني الشريف ورضي الله عن جميع خلفائه رضوان الله عليهم أجمعين ونفعنا الله بالفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nuyu mbokk yi fi teew leen ziar leen masaw jërëjëf lu délégation bi am mbégte lool ci taw ak ñoom bàyyi ko suñu kër waajur bu tedd ba di Sëriñ Sidi Ahmed Sy nga xam ne moom la ñu tuddee radiyallahu taala anhu jaarale la ko ci doomam bi tedd bi di sëñ Abdou Aziz ci ndigalal magam bi sëñ Moustapha Sy tabarakallah ginnaaw bu ñu jëlee ndigal nag ci kilifa yi naka dalee ci xalifa bi di xalifatu am taifa Tijaani sëñ Babacar Sy Mansour ak rakkam bi tedd yi ci sunu maam sunu bàyyi si Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Maodo
ak sëñ Babacar si Abdou ak sëñ Mansour si Dabba ak seen rak daanaka ko ci seen taw bu tedd yi fii ci kër gi di Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour si Jamil tabarakallahu di am mbégte di leen recevoir leen dalal ñun bàyyi ko suñu rakk jooju nga xam suñu sëriñ la si Abdou Aziz si Ahmed tabarakallahu di ko ñaanal yàlla dolli ko wér yàlla ko dolli kàttan yàlla dolli ko jàppale ci liggéeyu bàyyam bii mu yor ci mission boo xam ne bii macha allah du mission bu yomb sëñ Babacar si radiyallahu taala dafa daan wax ni ku des dese te ku dese diis ginnaaw ñu ñoo fi des nag kon ñoo dese li ñu dese nag yombul waaye nag nee nañu bu ñu fa suñu tànk teg ko fa ko mag ñi tegoon mag ñi tungoom ñu sëñ Babacar ne koo tungoomu sëpp kon nag nañuy fexe ba teg suñu tànk ndax li yàlla wax ci alquran rek ni wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaani alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay gaa ñi xam lu ñu gëm te seeni sët topp leen ci ngëm nga yàlla ne danaa yéegi jëf si ci ko jëfi maam donte la sa sët yi jëfuñu toll na maam ne jëf la si Moussa ne loolu de dëgg la waaye nag bu sët wàcc yoon nee na bu àndee ni ci yoon ay jéegoom sut say jéego mu bu demee ba egg mu gëstu gisu la nee na bu toppaate ay tànkam boo wàccu doon ba dana day te dana téye sa loxo ba eggal la fa nga jëm kon nag macha allah te itam nag la xaaj Seydou Wele radiyallahu taala daan wax ni niru la nga doon nee na bu la ci yàlla fekk see nga doon ko waaw sama benn bàjjen sëñ Moustapha yàlla dogalee mu mujj borom dafi ñëw fii di jaale si mu ñëw fekk ko ci kaw mu toog sama waajur bu jigéen ñii ma fekk ko nuyu ko bàjjen na nga def mu si rax na nga def mu ko maa ngi ko xam naa boobu du dugg ci kër gi ndax boobu temps ci ñeenteelu bis bi daal wala juróomeelu bis bi mu romb gaa ñi xam naa ci ëtt bi xam nga taalibe yi moom dañoo xër te léeg-léeg bu seen si dafa demee rek lu ne la ñuy wax commentaire bu ne lañ ciy def na naa ne si Moussa doon fi am nangam ñaar yooyu daal bàjjen xam naa ñàkk wax ji touché ko mu ñëw rek mu daal di ma ñëw ni ma si daa xam ne ñu ne jàll sa pour soo ji moom comme daal di ko jàll moom tamit mu ne ma sa baay de ku baax la woon ma ne ko waaw mu ne ma baax ba dem na doy na sant yàlla tabarakallahu man nag waaye ne góorgóorlu leen ndax seen baay de li mu am ñuy baax lépp li mu am yàlla ko jox yàlla mi ko jox nag tey la ko gën a mën te mi ngi fi ba léegi jugu fi kon nag ngeen góorgóorlu te jéem a te jaar ci ay tànkam waaw bu leen ci yàlla fekk see rek incha allah mu ne man de si xaw ma jàmbaar ma ne ko bàjjen loo xam ne ma ko yàlla dimbali laa xam ndax ñu gën a nekk ci mbir wane ci jàmbaar bi ma sëpp li mu bëgg du ko am kon nag nit toog fa mu toog fekk yàlla fekk fa lu mu bëgg kon nag macha allah waaw góorgóorlu leen rek incha allah yàlla bu joxoon seen bàyyi tey la ko gën a mën tey la fi gën a nekk tabaarkalla la waykat boo xool jëmmi mbay si làqu na tey waaye cër ba génn fa tey tey la wàllu sax gën a aay macha allah kon nag sëñ bi rek daa na taxaw rek ci mag ñi taxawoon ndax mag ñi tungoom ko te bu ko mag ñi tungoom yi mu sut leen tabaarakallah moo tax sëñ waaye waxoon ni ñu la nga doon bu la ci yàlla fekk see nga doon ko damay wax ni Seydi Hadji Malick la muy njàngal waxuñu nañ yor jikko yonent bi ndax jikko yonent bi moom njàmbaar eggu ca ndax la ci nekk moom yàllaa ko ci def waaw kon nag nee na nañuy jikko-jikkulu jikko yonent bi wa kasru zikri salaati su ma nusratu diini taxalluqu maa qad jaa ci kon nag nañu jikko-jikkulu jikko yi nga xam ne yoon salaa sallam indi na ko kon nag loolu nee na yàlla daf nu yonent bi jotalal mais ngëm gi soo yoon nekku ci waaw man maay validé ngëm gi mais jotal boobu jotal ba ñëpp dégg waaw moo tax macha allah yàlla moom boo jéemee nu li nga doon rek bu ko yàlla validé rek mu daal di valable tabarakallahu wa sallam macha allah yàlla na yàlla mottali yëpp yàlla na ko yàlla egg te def nañu na jaax ndax gàmmu yi dafa am importance ci diine ji ndax damay wax ni gars yi wax naan ay yi xaw a ŋaan ñi gàmm yàlla daf ñu ni qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin indi na leen lu bàyyi ko ci yàlla ak leer ak téere boo xam ne téere bu explicite waaw nee na téere boobu nag guddi ga mu wàcce xayru min alfi shahr waaw téere boobu guddi ga mu wàcce nee na xayru min am moo gën junniy weer yu jaamu yàlla ak kon nuuru bu nu mu toll waaw guddi gi noonu mu wàcc kon lu muy toll ku la ñaagal de moo la ëpp reer téere boobu li muy rëy
ci nuuru bi lañ ko ñaagal tabarakallah maa fil bariyati man lam tasqihi karaman bi nuurihi rabbana yàlla kon nag wax dëgg yàlla ah suñu bëggee màggal téere bi junniy weer nga ni nuuru du dara ba araamal sa màggal ko loolu garaaw na de wala loolu nag macha allah yàlla daal moo xam kon nag ku yàlla dimbali ba boole la ci te yàlla bu dul loolu sax yàlla daf na ñëw uskuru nihmatallahi aleykum xéwal yi yàlla def dinañ ko fàttali waaw julli am na xéwal bu ko yoon sallallahu alayhi wasallam kon kay bu la yàlla ne di fàttali samay xéwal xanaa kon lu ci war a jiitu yonent bi ama bi ni'mati rabbika fa hadis waaw kon nag te yàlla ne na wax na ci hadis ku si abdi lam yashkur ni iza lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi sama jaam dama sant mu fekk santul ki nga xam ni samay xéwal ci loxoom laa ko jàll ma ko jël kon nag ni'matu ma'rifatillahi xéwal xam yàlla ci yonent sallallahu alayhi wasallam la jaar kon nag xéwal googu suñ ko mënee ki ko indi na nga ne bokkul doy na waar de moo tax macha allah yal na yàlla dolli sutura yàlla eggali ko yàlla def ci najaax sëñ Moussa dafa daan wax ni gàmm yi def naa ko muy seen tarbiya bayloowu ma leen gorloowu ma leen njettloowu ma leen sol leen seen bubb yu rafet sol dugg seen oto yu rafet fekki seen i moroom yi taalibe ñu teeru leen teral leen ngeen fanaa ne màgg yonte bu bët set bu ëllëgee lu yonte am balaay séddi kenn séddi macha allah kon nag xam ni kon ñun ma ngi teg niñu ci yoon ñun nag incha allah ñu ngi ci ba géej gi fer incha allah yal na yàlla dimbale rek su rakk jooju ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ndax it sag la ci Ndakaar ndax suñu waajur boobu tabarakallahu nitu yàlla bu yéeme la woon macha allah ci dal ci muñ ci sàmm tabarakallahu mandarga yi nga xam ni borom cër war na ko feeñee rek yàlla dajale na ko ci moom macha allah tam nii wax waaye noppem un silence expressif waaw noppi pare te gën a bëri wax ñëpp daanaka ci biir nopp gi voilà exactement macha allah assourdissant voilà mi ngoo ko war dëgg yàlla moo tax macha allah ñu doolee ko sant te itam nag fidélité bi mu témoigné ci diggante ma sëñ Moustapha daf mën naa vraiment yàlla dogal na lu yéeme la macha allah amul chaque bésu it ba ëllëg si du ñu ziar si góor gi fii it bu nekk ku naan ziar si moo xam kori la moo xam tabaski kon nag macha allah tax ko woon góor gi lool ak foo woon léppam na jox ko macha allah dana wax dëgg yàlla kon lu ñëw lu aju ci moom rek ñun suñu engagement la ñu alhamdulilah tabarakallah moo tax demu góor gi damay wax ci ñoom la wàcc mais suñu kaw la dal waaw la suñ Babacar Si Abdou sëñ Mansour Babacar Si Mansour xalif waxoon ci taalibe mi wax Medina Mbuub bi soxnaam no nelawee mu ñëw mu yónni son doom sëñ Habib ko boo demee mu ni Medina dogal gi ci moom la wàcc waaye moom ci kawam la tam sama kaw la nag macha allah lu wàcc foofu rek day dal ci kaw sëñ kër sëñ kër si raaj maa saf lay dal mais nag rawatina nag kër sëñ ndax ñoo bokk nekk Ndakaaru te seen i cër ci Ndakaaru yaakaar naa buntu kër si raaj maa la foofu kon nag macha allah yal na yàlla taxaw yal na yàlla mottali yal na yàlla jàpp nag yàlla na lépp yomb yëw am na benn góor bu daan ñëw ci sëñ Moussa Makhtar Cissé sëñ Makhtar Cissé dafa naan def kasu rajab Moussa ñëw sëñ Moussa jox ko ci ndigal pare ñaan nañu waxtaan ak moom ci rañaan bi pare mu ko assi léegi nag am naa kontaan naa waxtaan nga ma moo sama xol seet waaye nag bis mi mbir mi des na mu ko la mu ko ñaan gi ñaan gi mu ko waaw dafa am moo ci bëgg mu ko la mu dama bëgg lépp yomb yemb yëwoon waaw incha allah yàlla ko yàlla def ci baax ci mbir bi incha allah Seydina Muhammad macha allah jërëjëf suñu ñëw ci mbokk yëpp nag incha allah macha allah xanaa ñu profité ci sëriñ bi rek balaa moo ñaan mu woon ñu waa Dakar waaw loolu moom buñ ko waxul sax Ndakaaru war nañ koo def ndax jabootu Seydi Hadji Malick ci Ndakaaru
ci collectivité lébu kenn ëppale ci Sidi Ahmed si ndax seen i waajur Ndakaaru la ñu fekk baax moom sëñ Mansour bi nga xam ni borom daara ji ñooy seen waajur ci collectivité ci communauté lébu la ñu bokk kon nag lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci ñoom képp kuy lébu bokk ci communauté lébu wala sax nga bokk Ndakaaru dëkk fi wala nga nekk ko fi ab doxandéem ba yàlla jox la fi teraanga farata la nga ñëw ci moo wuy ci bésam incha allah ndax la Seydi Hadji Malick waxoon radiyallahu taala anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nee na ci ñaari anam la bijjee minde fi dugal leen ci diina ji wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara wala man ajaabu nay lu xayri man ci jiwam ak ci fasam la war fas yor jaasi xeexe yéefee ba not leen dugal leen ci diina ji muy moon leen njiw wan leen image sympathique de l'islam ba ñoom ñu xamee diina ji dugg ci diina ji waaye nee na ñaar yëpp mu ci mën a doon nee na wali man ajaabu nay lu xayri man képp ku wuy kii woote yonent bi rek nay lu xayri man waaye suñu waajur bii di Seydi Ahmed si ñu koy woo jaarale ko ci doomam bi tedd kii di sëñ Abdou Aziz wali man ajaabu nay lu xayri man tabaarakallah yàlla yóbbu ak jàmm di wax ñëpp daal macha allah te nee nañu nag bu ñuy góobali mbaam tan moom kenn waru ko ëpp say kenn waru ko ëpp say macha allah kon nag bu ñu koy defee fii ci diggu Dakaaru gi lébu yi dëkke ko te muy yaay waajuram di lébu bokk ci communauté lébu sëñ Babacar macha allah mos naa dégg Pape Malick di wax ni keroog bi yàlla dogalee ñu war a waajuram mu war a tudd boobu lébu yi tere woon ni dañuy tere ku xew suñu Babacar ni soxna si dafa ma xewal su fekkee dañuy ko xew dañuy amal wax leen ñaata la ñu fay amaan ma fay ko pare xewal ko boobu nag macha allah te nag wax dëgg yàlla lem yow mën naa suukar loolu la ñu wax lem yow mën naa boo suukaree mu sax boo suukar mu say wéyjur ñaanal nag ak gërëm la sant la yaakaar naa lem ko alhamdulilah kon nag yàlla doole si tori incha allah jërëjëf ñu sant ñëpp di ñu gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp sëñ Mansour nee na ni ko ñëpp fekk si foofu ci bés boobu le 2 février fii ci Gueule Tapée ci wetu jumaa ji tabarakallahu yal na yàlla may ñu fekkee tal may ñu egg ci jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah اهدنا صراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم ولما دخل من الخمس عن ما كان يوم من شيء بلا حاجة في نفس يقول كل أمر من كرم يا خمنا ما يدرس الجام يا جعفر الجمال يسر لنا كل أمر من كرم يا خمنا ما يدرس الجام يا جعفر الجمال مبارك سيد أحمد سيد الله تعالى أنا كتب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد عبد العزيز أنا يا الله المعتلق أنا يا الله الدم أنا يا الله المدار أنا يا الله جعفر kenn ku ko ñëw yàlla yàlla fay sa aay moo li doom li di wëy di sa waxee ko fi taw ñu jaxasu yàlla ko yàlla